comme niñ koy défé wéru koor wu jot mouvement des femmes bu jamaat ibadur rahman bu ties amal nañu conférence ci ñettelu dimanche wéru koor comme ni len ko section jamaat ibadur rahman bu ties di jaklélé at mu jot ci fi nga xamanteni moy centre bilal ren mu tombé ak juroom ñent fan ci wéru avril atum ñaari junni ak ñaar fuk ak ñett ci téwayu mbolo mu takku soxna Safietou Diop waxtane place jigen julit ci société bi tém bi nga xamanteni mom lañu sante tay muy taxawayu jigen jigenu julit ci société bi ñu né ñu ko traduire ci français mu nek le rôle de la femme musulmane dans la société amna arabisan yi ñoom di wax dawrul mar'atul muslima fil mujtama mu nek tém bo xamanteni tém bu yaatu yaatu lool la bo xamanteni ñun amuñu ben prétention bu sax mën ko pek mën ko wax ba mu jeex xana indi ci leen waye aussi mu nek tém bo xamanteni tém bu ama am solo la ndax jigen dafa nek ko xamanteni keno bu am solo la ci li nga xamanteni modi société suñu munta wax ni jigen moy société su baxé société bi baax su boné société bi bon ndax ñeneen ñi nga xamanteni ñom la bokkal société bi muy goor mom jigen moy ki nga xamanteni mo len di yar mom jigen mo len dur moy ki len yar moy tek ci yoon kon ñuy wax ni lolu taxna li mu doon lu intéressant benen intérêt bu mu am mi ngi nek ci li nga xamanteni jamono ji dafa nek lo xamanteni dafa nek au cœur des débats mu nek préoccupation ité jamono ba taxna comme niko ki nga xamanteni mo jité jotay waxé sank ñepp dañu wëlbeuti sen champ d'action ci ñi nga xamanteni moy jigen ñun li nga xamanteni mom lañu fasiyene inshallah waxtane ni ñu ko fasiyene amal ci ñaari buntu yu mag yo xamanteni xeyna ci seen biir ëmb nañ ay buntu yu ndaw bi ci ñëk moy ana lan moy place wala statut wu jigen ci bir l'islam bala ñuy exi ci ñaarelu patch bi ci li nga xamanteni mom moy deug deug li wara nek taxawayam ci ligéyu l'islam soxna Safietou Diop delusi bu baakha baax ci place bi nga xamanteni jigen joxon nañu len ko bala l'islam di ñew taxone ñu nekkon ci ay jafé jafé yu tar bala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yalla diko yonni subhanahu wa ta'ala ñu ne jigen ku ñu doye dal la won ñu ne lolu taxna seenu juddu do non gatché dañ leen daan suul ndax gatché lañu nekkon ci seenu askan dañ leen daan suul buñu nekké lire buñuy soga juddu wala buñu muccé ci jamono joju dinañ leen suul buñu amé juroom ba juroom benn at fi xalel nexé ay ré ak fo bo démé ci yenn document yi da ngay gis ni dañ lay wax ni amna ci ñenn ci askan woowu ño xamanteni eggon nañ ci bu ndaw si nekké ci mat ñu gas kamb jël ndaw si matu tek ci wetu kamb gi pour lan pour soul bi gëna gaaw bu fekkenteni jigen la
ci rom ñu ñuy xamal li may wax mang ko jele ci Mohamed Rachid Rida ci téré bu ñuy wax les droits de la femme en islam mu ne ci rom amon na ben council bu fa amon dajé bu fa amon pour décider ndax jigen malala wala nit la malala bo xamanteni amul xel wala dundu bu am deriñ wante waron na jamm yalla ak jëf waye lool lepp da koy bolé ak tej geminam comme niñu koy def ci xaj bo xamanteni dafa lakalé wala ñukoy def ci ay gilem pour lan ñuy muy tej geminam ñukoy musalé moy pour téré ko ré kon ay nit dajé nañu pour ni jigen sax dal amul droit pour ré rom la wax dé gouvernement chinois ci évaluation objectif mondial pour xamalan OMD yoy dañ ko don évaluer gouvernement bi wax ni jigen ni batay ci Chine lol 2005 la won document bi mune batay ci Chine amna ruq yo xamanteni batay jigen ni amuñu accès à l'instruction manam amuñu droit jang te jotté wuñu ci jang askan wu amul jang mu wax lolou 2005 batay amuñu droit à l'héritage manam batay dess na ci Chine ay roq yo xamanteni jigen du fa don ci Europe toujours ñuy wax ni c'est juste après première guerre mondiale ci la jigen commencé nak xeyna nek citoyen xawa meuna dem voter ji joxe cadeau man diw la faral faraluma diw man diw la andal anduma ak diw bo démé Angleterre ñom vers 1918 le jigen ñi nga xamanteni am nañu fanwéri at doga am droit de vote 10 ans après 1928 ci lañ ko waccé ba jigen ñi nga xamanteni am nañu 21 ans ñu soga am droit de vote France mu bëré wax mi ci droit de la femme ak libérer la femme mom 1944 la fa jigen am droit de vote gannaaw soufel bobu nga xamanteni société yu bari soufel nañu ko jigen ci biir société yi Safietou Diop delu sina ci geud nak bi nga xamanteni l'islam joxnako jigen gannaaw ba mu ñëwé l'islam dafa ñëw ak ay xéewal yu bare pour jigen mu nek ci anam yu bare yu outé du bi ci gëna am solo du bi ci gëna ñak fayda tamit waye gis nañ ni buñu ubbé alquran da nañu gis borom bi subhanahu wa ta'ala jël sar dippé ko jigen mu nek 186 ay suma djumul 7 aha oy mu ci wax ci ay mbiri jigen ak li nga xamanteni moy ay droit yu jigen Al-Qur'an fekk comme nima ko waxe won sank jigen ñukoy mom mu fekk jigen ñukoy don mu fekk jigen mu nek ci situation yu metti yoyu ñu def ko jumtukaay ñu def ko objet mu jël jigen dag bu mu ndiam yi nga xamanteni mom lañ ko teunkon mu mom bopam mu jël jigen def ko ko xamanteni kenn dootu ko don nu da fay don soxna Safietou Diop delu ci itam bu baakha baax ci taxaway bi nga xamni jigen war nako am ci l'islam bu ngeen di demé ba genn don farata ci yeen mu ne ngal la genn len waye bu ngeen di genn bu len solo soluk jigen jahiliyati ñi nga xamanteni moy ñi fi doon dundu gana laata l'islam di ñew moy ñi nga xamanteni xamuñu dara ci li nga xamanteni mom la yalla redd mom ak yonent bi mu ne bu len def non bu len genn
takku ba fess way sen le gene di len melax bu len genn solo ba fu way tollu di len sen bay len xel bu len genn di dox di am lu ngeen def lolu yalla protection la tamit ci jigen yalla tek ci ni jigen moy wax ma ngi ci règle de conduite ba tay boy wax mune ngal la bu fa nek di dammi lamine ak di leb lebal mune fala ta'dana bil qawl fayadma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa yalla subhanahu wa ta'ala ni bu fa nek di leb lebi boy wax bo genné mune ndax amna ño xamanteni seen xol dafa febar naka nonu soxna sa fetu jop addu ci jigen ban taxaway la wara am ci bir diine way itam nan la wara mel ci walu cholinam ci walu jikom ak ni nga xamni non la wara doxale te tanke ko ci l'islam mune ya nisa annabi lastunka ahad min an-nisa mune e yeen jigenu yonent bi yeen donc ñu japp ni digenu julidi sax la wax yep nak ila yawmiddin mune lastunaka ahad min an-nisa yeen xam len ni yeen yamulen ak yenen digen ni kon ku fi nek di topando kenen wala ngay def lenen na la worni yaangi wacce sa bop yaangi def lo xamanteni dalay dévaloriser naka la jigen wara comporter wo ci lo par ci règle yoyu bokku na ci mu nek ku wara muru wala mu wara sollu jot wala mu wara sam wala ormal li nga xamanteni modi yaram waxuma comme niñ koy waxe senegal de musor wala musor sa bop da ngay sey legui di ba bop waratu la feñ mur yaram bi yeb lan la wax ci sa bop ba ci sey wewu tank nabbu li nga xamanteni moy sa yaram ak li nga xamanteni moy sey takay ginaaw ba nga nekké ak yenen goor yo xamanteni e ñu xamanteni aramuñu la alors mouray bobu nuñu koy defé ndax damay jël kol gu ndaw rek la mësko ni ni mu dem wala damay jël kol go xamanteni ku tollu fe jakarlok sama los kon dafa wara nek lu fat jamono nak dik na indina ñu gis ay xéetu mouray yu ne sol jean sol body jël kol gu ndaw tak amna ra kol ra de kula tak dem ndax lolou neub na sey cieur neubul ay cieur bokk buñu nax suñu bokk sol robe ci ci bu mula jël sa kol muru ndax lolou neub na ay cieur buñu nax suñu bokk sa yaram yep mu ngi ci biti suweso melokanu jigen ci l'islam soxna sa fetu job aduna ci placeu jigen ci societe bi tambale ko ci bir kërëm naka la fa wara nekké way itam yan tank la fa wara taxawé jigen su nekké ci bir négu seyam dafa wara nek ko xamanteni ku jox cër borom kërëm ndax jox ko cër moy jox sa bop cieur yaronte bi sallallahu alaihi wasallam don wax ni su demone bay digel nit mu su jotal benen morom nitam mune jigen lay sante mu su jotal ki nga xamanteni moy moy jeukeram fexé ba nga xamanteni ki moy xale bi di ki nga xamanteni mom lañ wax dafa juddu ak fitra dara takul ci mom yow ya ci def lepp bis bu demé bay kaddu wax kaddu bu ñëk ci mom baña doon saga kaddu bu ñëk ci mom baña doon wax ju ñaaw mais que kaddu gu ñëk ci mom di nekk lo xamanteni da fay kañ borom bi subhanahu wa ta'ala wala muy tuddu magu borom bi subhanahu wa ta'ala
nga nek ko xamanteni dom ji di mag nga koy présenter ay model yo xamanteni ay model yu bax lañ yow yaay model bu ñëkk bi ci bo waxé ñu né njabot gi njabotu kanara la da nga leen di jital top sen ganaw dédé njabot gi jabot bu ñu wara traiter avec objectivité bu la sa ben sensibilité man ba ngay neubal sa dom bu la sa ben sensibilité man ba sa dom nek ci sa fan do ko wax ba nga wara wagnii sa dom te do ko wagnii mu doon waxtan wo xamanteni ñiko téwé won ñëpp rafetlu nañu ko bu baaxa baax mention spéciale aux femmes d'Afrique ça fait pas ça bien ñi fi nek dañu japp ni gi lañu mais ma sha Allah tan amna so ba leer la ay bi la ngi ragal diko wax sa ko xéer day leer ni sant suñu wala ñu ñaanal ko suñu conférencière bi di madame Safiette Diop comme niñ ko waxé won ci commencement bi rek mom nek na ko xamanteni français la jàng nek professeur de français ci Saint Mali ci principal la ngi né tok waye yitté gi mu am ci diiné motax mu def yi geustu ba mëna wax gi nga xamanteni yalla ñu yalla defal dégg ak tok fi mu commencé waxam bi ci yalla subhanahu wa ta'ala fi mu jéré jigen ni ak fi mu leen indi lolu lu jara baye xel la ta leral nañu ko ba mu leer ba xamni islam mo yëkëti jigen ba nga xamni jigen sax bayiw ko ci bopam pour mu yoré bopam ben yoon ndax bu fekké ni yow say wajuna la yoré sa papa moy ki la wara yoré dina dundal di def ci yow li war bo démé ba yam am borom kër sa borom kër mo la yoré dina dundal di def li war ci yow bo ci amul kenn amo wajur amo frère amulo borom kër sax état bi daf la wara jël en charge yor sa lepp pour wone rek fonk giñu fonk jigen ak niñ koy aré ak niñu bañé muy def yenn taxawal wi yalla ko yalla fay di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala kenn ku nekk otel fi ñew ak moolal julit tank yu demé ak biñu ñewé rek yalla ko yalla def tiyaba mu neewu bare yalla ko yalla barkel di am bëtt ci conférence wax dëgg yalla won nañu ay tektal yo xamanteni ñun wajuri ci lañu mëna aw pour yar ay suñu njabot ay jikko yu ñu jox pour ñun ñi nga xamni ñun ñoy yaay yi ñu mën ko taxawé ba nga xamni dañ ko jox suñu doom ba suñu ñom ñi nga xamni ñoy genn pour société bi mëna taxaw yan yalla defal jikko yoy ñu tuddal yu bare ñu am jikko yoy dégg dégg ni bu té tabaña dégg dégg ni lanti non yan yalla jubalal di ñaan ci borom bi subhanahu wa ta'ala mi nga xamne moy yar jabot di jappale jabot yi mu jappale ñu ba ñu mëna taxawal suñu rôle dëgg dëgg la mo intervenir wala mëna na wax ndax xafna mu ngi takkati jigeen moy baax bu ko ko neew sey dañu sét ci mom defal ñu tass ko li leer ma dañu sét ci mom baax ak tok ko borom ko ak dëgg ko waye benen ko ko solo yi tamay moy sutura ba nek ci neew sey sa borom ko yeeram la wax deug yalla ba ko yeer mala mo ci insister borom ko ni ñu yeeram jigeen jigeen senegal en general da ngay daw di wuti bu dawe ñu tok yak fo passé buñ ci duggal lu yeer ko ma ta ta wax ma bëgg yeeram ak tip ko ñu baax di ñu am ci kër ga di takka jigeen ñi yar leen ko ma sa sala bu ko leen na Aisha ak yeneen soxna ni dama na ni tassi ko te di dama nañu yeeram jigeen ñi ñu waxtaan nak wajuri muy yaayi muy papi nan lañu wax yare parce que yar legui dafa soppé niñ doon yare bu ñëkk ba xamné sa doom na koy nap da ngay jël fitam da ngay wax dalay ragal nga xol ko rek mu xam niñ ko wax lolu ak suñu xalé yi tay lolu dafa am lu bari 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 lu ci évoluer lu ci soppé té damay gis ni tamit parents yi amuñu outil manam joxuñu len moyens yi nga xamni ñoom mën nañu yar seen njabot tay comme niñ koy waxé nous avons des enfants yo xamantene mën nañ len tuddé enfant 2.0 surtout avec le net donc mu soxla wat parce que da ngay gis ni parents yi dañuy mel ñu manqué moyens pour mëna yar njabot ko donc dina doon baax ñu wut ay thématique yu mel non waxtaan ak wajuri yeneen wax ni ñun dañuy sanni yalla rek Je suis
motti ne sama diine deug na jang na alquran yag na dalil waye ci fi ak bina bi ñu sampu ni ci koñ bi changer na ci sama lok dundil lu bari bari ma diko sante yalla nak diko sante yalla bu baax ba nak dañ na dëkk do té dafa am solo dañuy sét ko ko am baax ci bari té am dépression ci niveau jeune ko bu gira ñëwé sampu fi kessu jigen ni lañ fa fekk ci xaaliss warna mat fukk yoon la kessu goor ñu yoon dafa melni kon jigen ni dal dafa melni xewama bi ñun lañ ko jox way dafa melni yeen ngi raw jigen ni ñu ngi raw goor yi ci jang mi sax loolu la école yi wone legi bo demé ci école yi da ngay gis ni jigen ni ñoo fa gëna bari examen yi souvent jigen ni ñoy faral di jëk ci kanam lool nak sante yalla ci buñu ko jappé ni ñu ko wara jappé japp ni la waji waxat al ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal arab wa jigen yalla ko jox ko cër bu reey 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 bu xamé cërëm jëfëndiko ko rek yalla jappalé ko jappalé ñu ba ñaan الرجال والنساء نيوخ شقائق الرجال لول ما نخون النساء شقائق الرجال من توزان دا ماكاي واخ ني جيجين ني نيوي غاديتو غور ني خم نين غاديت اب غورو كون دو بروبليمو تولو دو بروبليمو ييمو بروبليمو موتلنت لا بو جي لول اب بن غورو nga غادو كو سي ديغي بي دال دي ني بي مو اوب xamou wuti ngadru wutolok mom bo len deppele duñu deppelo kon yefi fofu la nek conférence jigenu jamaatu ibadur rahman bi nga xamanteni day am ci ñettelu dimanche ci wéru koor wu nek magi jamaatu ibadur rahman yu bari téwé nañu ko way itam ki nga xamanteni moy maire bu commune bu Thiès ouest naka nonu maire bu ville bu Thiès way itam délégation bu mairie bu Thiès nord